salaamaaleykum Gilles maa ngi lay siyaar naka yi tey mbaa lépp jàmm waa tabaski bi di ñëw nii quoi ak corona bi ñu jógee nii xam nga ak temps bi fi ñu toll nii ak tabaski bi di ñëw wàccaay weeg yooyu ak famille dañ bëggoon a waxtaan ak yow ci loolu tey. aca Baye maa ngi lay bëggee di nuyu waa Sans Frontières 221 xam nga di leen wax namoon naa leen te aussi gëjoon nañ fi tamit quoi aussi ñu ngi nuyu ñëpp ab képp koo xam ne mu ngi dégg kàddu gi di dégg parole bi rek waa ñu def suñu participation te ñin gisee jamono di ni mu fi mu toll nii surtout ak événement bi di ñëw nga xam ne dëkk bi laaj na jàppalante quoi liñ ciy njëkk a jox comme consigne rek mooy aussi tamit ak seetlu ak wax suñuy yëg-yëg mooy ci lañu bu affaire yi yegsee ak nii fii situation toll la ñuy xool ba xam jigéen ñi nan la ñuy nan la ñuy dundeek seen jëkkër yi nan la ñuy dundeek seen goro yi ndax ñoom en fait ñoom dinañ ci jàpp daal dinañ ci jàpp lépp loo xam ne daan nañ ko defal démb te tey àddina am fu mu toll ba néew doole am ak ñàkk am liggéey doxatul ba xam dinañ ci dawal yërmande wala dañuy continuer dunde même nu ñu daan dundee léegi nag loolu li koy leeral mooy képp koo xam ne sa jabar ni mu la doon laajee démb avant problème di am noonu la lay laajee tey xamal ne kooku àddina rek a ko tax a ñëw quoi moom ñëwul pour jàppale la ñëwul pour yërëm la mais képp koo xam ne bu jëkkëram xëyee benn jour am dépasse ñàkk dépasse dina ko jéggal quoi wala mu yërëm ko wala mu participer ci kooku dina mën comprendre situation yi nga xam ne dina xam ne jëkkër ji nobu ko pour ay yére yu pare nobu ko pour ay cheveux yu bari nobu ko pour ay jasneer yu tàkk da ko nopp ci jikko quoi nopp ko ci jàppalante nopp ko ci jaamu yàlla léegi nag ki nga xam ne moom nekkul foofu moom ci moment bi jëkkëram dina ko mën juger quoi parce que du ko yërëm ci dara quoi. mais man dama gis ne famille maanaam su fekkoon ne sax ñoom dañuy solu resté ci seen jëkkër yeeg yu mel noonu sax mu xaw a tane quoi mais ñoom dañuy li ngay def pour ñoom dama gis ne ñoom suñu solo dañuy génn dañuy out maison bi quoi dañuy génn kër gi dem xam nga di falaay di xam nga bu ñu nekkee ci gàlle bi di sol yeneen façon yi rek quoi loolu nan nga ko gisee quoi. waaw ok loolu benn jour mos naa ci expliquer sax ak samay jabar quoi yu mag ak yooyu juste pour expliquer leen rek parce que dañuy mettitlu ne góor ñi dañuy mën a doxaan xam nga bu ñu génnee dañuy yor ay xaalis di ko may yeneen jigéen bàyyi seen jabar mais ma wax leen ci sama avis quoi ne ko loolu li ko waral mooy yéen maanaam damay gis jigéen boo xam ne tey boo xoolee kër gi une journée bi yëpp t-shirt lay sol ak sër bu génnee waañ loolu mu sol noonu bu génnee waañ loolu mu sol noonu loolu moom lay yendoo quoi essayant fil su génnee waañ maanaam loolu noonu mu sol noonu ci waañ wi su paree moom lay maintenir ba guddi mu sangu ubbi buntam jëkkëram tëdd bu pare na ci bu xëyee loolu lay yendoowaat da ngay gis xoole seen néeg yi ñu orné seen plateau verre yeeg yooyu duñ ci sax tibbal seen jëkkër mu lekk il faut gan ñëw ñu won ko ne am naa ay matériel ci néeg tibbal ko ci jëkkër ji ci ay plateau kawsu lañ koy tibbal bàyyi verre yi te moom jëkkër ji moo jënd loolu essayant fil jasinaire yi ñu leen di jëndal ak cuub yi ak or yi bu ñuy dem xew lañ koy takk wala seen natt mbootaay yooyu mais doo gis ku ko sol sax toog ci kanamu jëkkëram ba pare après na warul doxaan quoi léegi bu génnee gis ku sol jasinaire sol loolu taxaw ci wetam ne ko xam nga mooy loolu mu cokkaas ko yooyu après day gis ne kii melul ni sama jabar quoi kii xela la kii toll na ci kii rafet na kii jekk na kii bëgg na boppam mais sama jabar bëggul boppam man loolu laa leen jox comme cause ne leen seen yére yi dee leen ko sol bu ngeen toggee ba pare xeeñ parfum toog yor seen plateau verre daf ci lu rafet ngeen toog seen wetu jëkkër kooku xelam ci yow la nekk da nga koy coloniser mais fekkee benn mbabal benn t-shirt benn sër mois bi yëpp ba pare ne moom du tànni keneen loolu mooy voilà quoi aussi yaa ko teg sa bopp. salaamaaleykum Gilles maa ngi lay siyaar naka yi tey mbaa lépp jàmm waa tabaski bi di ñëw.